salaamaaleykum yow mi siifar Sunu Sécurité dalal ak jàmm si vidéo bees bi formation fondamentale of IT. ci vidéo tey bi nag dinañ gën a yaatal OS wala operating system mooy système d'exploitation comme ni ñu koy déggee. balaa loolu bu dee ku bees nga ñu ngi lay ñaan nga abonné suñu seen YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen njariñu si leçon bi kon danga fi xamee xëy du bokk ci operating system bu dee français ñu ngi naan ko système d'exploitation. mën a xàmmee tamit operating system yi nga xam ne dañ koy jaay wala yi nga xam ne dañ ko jaay. lan moo tax sax OS lu tax ñu naan operating system, yan xeeti operating system nga mën a am. kon operating system lan lay liggéey, lan mooy operating system wala lan la ñuy defal. operating system mën na benn programme la rek boo xam ne day gérer diggante matériel machine bi mooy hardware bi ak jëmmi programme yi wala software yi nga xam ne moom lañ ciy def ba pare di def yeneen service yoo xam ne da koy jox programme yi nga xam ne ñoo nekk ci machine bi. maanaam kon ordinateur boo gis day soxla woo operating system moom mooy nekk comme wala mooy nekk ci diggante matériel bi ak yow mi utiliser machine bi. soo bëggee jariñu ci machine bi il faut mu am benn operating system boobu nag moo ñuy jox interface boo xamante ne wala interface boo xamante ne day nekk ci diggante hardware bi ak programme yi ak man mi koy utiliser. loolu gën a leer. kon operating system bokk na ci li muy liggéey comme ni ñu ko waxee dañuy jox benn interface bi nan lay def mooy nekk ci diggante man mi utiliser machine bi ak jëmmi machine bi. interface boobu ñu ngi koy woowee cell. kon boo déggee cell rek moom lañ ci jublu. bu nee cell mooy lan. cell benn interface la boo xam ne dañuy may accès ci service yi nga xam ne moom la operating system bi di def. operating system bi buy ñëw am na yu bari yu mën a def ay services yoo xam ne mën na koo def ngir ñu mën a am accès ci boobu ci yooyu la service nag dañ koy awee ci interface boobu ñu naan cell. cell nag mën naa nekk command line nag CLI mooy command line interface wala sax mu nekk GUI wala graphical user interface. lan moo leen wutale. command line interface moom da ngay bind nii rek di commander mu lay indil bokkut ak du la ko indil comme mode ay format ay image ay dossier yu mel noonu comme ni nga koy gisee noonu. bu dee graphical user interface nag moom moo la koy rafetalal noonu comme ni nga ko mën naa la boo bësee ci dossier bi mu dugg ci dossier bi boo bësee fii génn boo bësee fii wàcc bokkut ak command line moom soo soxla woon génn wala nga soxla dugg doo gis dara lu dul exemple écran bu ñuul boo xam ne ci ngay bës ci ngay commander mu lay indil nga soxla. Windows bu njëkk comme xam nañ machine bu njëkk daanaka command line la daan utiliser amul woon graphical waaye ni muy développé nag moo tax ñu dem ba am graphical user interface. bu dee Windows graphical bi mu yor daanaka ñu ngi koy woowee léegi WIMP mooy Windows Icon Menu Pointer wala Pointing Devices Interface moom lañ koy woowee. bu njëkk mi ngi doon utiliser DOS da nga koy dégg mooy disk operating system. kon machine bi mën naa am wala operating system bi li muy wàccaale mën naa am lu ëpp benn cell. mën naa am command line boole ga graphical user. xam nañ ne jëmmi operating system yi yow boo doon télécharger da ngay gis mu naan la léeg-léegi 32 soxla 32 bit wala 64 bit. bokk na ci ràññeeku bi nga xamante ne feeñ na lool ci operating system bi yi ni gis mooy 32 bit 64 bit lan lañ ci jublu. am nañ benn différence bu ñu demee ci côté processeur bi comme exemple sa machine day supporter 32 bit wala mu nekk 64 bit. bu dee 64 bit moom dalay may da nga mën a taal operating system boo xamante ne 32 la da nga mën a taal boo xamante ne tamit 64 la. bu dee 32 bit la moom la sa processeur mën a jël kon yow doo mën a taal lu 32 boo amoon operating system boo xam ne 64 bit la boo ko ci defee du jàll. bu demee ci wàllu RAM bi memory bi bu su demee kon 32 bit li muy utiliser ci RAM bi bu demee ba bëri bu utiliser dañ naan daanaka du weesu
Kazia wuuteeg 64 yi nga xam ne mën naa utiliser lu ëpp loolu foofu mën naa utiliser lu ëpp loolu foofu ba léegi 64 bit li muy calculer si ay opération moo ëpp foofu 32 bit li muy calculer te loolu man day def benn effet boo xamante ne day tax comme liggéey yi ni def task yi ni def di gën a gaaw te loolu da si def effet te 64 bit li muy calculer moo ëpp foofu sax di 32 di calculer donte xam nañ ne comme processeur yi taille bi wala li ñu ràññee ko si 32 bit diggante 90 ba l'an 2000 li si ëpp lépp daanaka ay 32 bit moom la daan doon léegi nag daanaka léegi sax boo gisee daanaka yaakaar na 64 bit yi ñoo ëpp comme boo téléchargé benn operating system moo xam bu mën a doon ñu gis 32 la wala 64 am nañ ay wuute 64 moo ëpp yenn kii que 32 du kese am na yeneen yu bëri waaye lii moo ci gën a ràññeeku xam nañ ne tamit ci biir operating system bi man su ma téléchargé woon dara moo may jox environnement bu ma ko installé ci biir operating system bi su téléchargé woon Google wala nangam lu mel noonu xam nañ ne programme yi tamit ni operating system yi di mise à jour noonu la programme yi di mise à jour moo tax bu may mise à jour comme boo yoroo benn application bi mise à jour di mise à jour di mise à jour ba dematul ba nga xam te ne mënut a compatible moo tax moo xam dafa gëj a mise à jour wala operating system bi du ko raw ba compatible wut ñoom ñaar boobaa software boobu dañ ko woowee legacy comme ni ñu ko waxoon nañ ko si yaakaar naa vidéo bi jàll ñu amal lu am solo loo xam ne mooy kernel dafa nekk part bu am solo si operating system nekkul operating system waaye daanaka rek dafa yor maanaam operating system ndax lu bari daanaka moo koy def presque machine bi moom daanaka mooy contrôler lépp luy jëm si wàllu système bi lépp loo xam ne si machine bi la daanaka moom moo koy contrôler mooy contrôler li jëm ci wàllu RAM beeg CPU beeg wàllu disque beeg liy dugg ak liy génn rek daanaka loolu lépp moo koy contrôler mooy atoo tamit source yi nga xam ne machine bi moom la yore moom kernel tamit moom moo jokkale diggante matériel bi comme matériel machine bi comme ni ñu ko waxee woon ak programme yi si installé jëmmi kernel moom moo leen di jokkale kon kernel ni mu amee solo moom la ñuy wax mooy xolub machine moom mooy xolub machine part bu am solo la si operating system nekkul nag operating system waaye daanaka maanaam operating system la yore moo tax mooy xol bi daanaka mooy contrôler lépp lu fay aw mooy jokkale diggante matériel bi ak software yi comme ni nga ko gisee noonu photo bi nga gis photo boo xamante ne nag comme kernel bi da ngay fekkaat cell si diggante bi moo ko application waaye boo xoolee photo bi application bi ak kernel bi ak matériel yi CPU memory ak yeneen appareil gis nga comme ni mu koy jokkale photo bi pour mu idée bi gën a egsi waaw operating system tamit bokk na si lim ñuy jox mooy ñu xool exemple comme performance bi nga xam ne machine bi moom lay def fi mu toll nii nga xool ba xam matériel bu ne ak fan la toll fa dooleem toll lan lay utiliser bala muy def work loolu bu ñu ko waxee luñ ci jublu ba xam bala muy liggéey bu metti boo xamante ne mën na see def effet ci moom moo xam doole ji di wàññeeku wala déet yooyu yëpp performance bi yooyu yëpp ci wàllu component yi machine bi operating system bi daanaka day wàccaale loo xam ne dinañ ko mën a xool comme ni ñuy joxe tamit ñu mën a saisonner seeni données moo xam ci copier si enregistrer si enregistrer ko moo xam si disque la supprimer bu dee application yi ni installé nag nga xam ne boo ko ubbee mu ubbeeku yooyu la ñuy wax exécutable boo déggee programme bi dafa exécutable mooy boo ko ubbee mu dem am na tamit lu naan configuration file mooy moo xam si application la moo xam si operating system la mooy fichier yooyu noonu day configurer comme ci li nga nekk bu doon application la ñu ne configuration file mooy fichier yi nga xam ne da koy configurer buñ demee si xeeti operating system yi am doonte operating system ci yëpp operating system yi ñoo bokk li ñu def ñoo bokk même objectif waaye am na presque ay xeet comme buñ demee si workstation operating system yi mën nañ faa fekk lu mel ne Linux lu mel ne Microsoft Windows Apple wala Macintosh
ak Chrome OS ak yeneen ak yeneen. buñ demee ci wàllu workstation ba léegi operating system yi mën naa nekk ñaar la, imma dañ koy liggéey ngir mu dem ci machine yi nga xam ne entreprise la, wala ñu liggéey ko ngir ci machine yi nga xam ne comme ci biir kër yeeg yooyu lay nekk, mooy operating system bi. mën nga am tamit mobile operating system, mooy système yi nga xam ne moom la ñuy fekk ci téléphone yi ci gën a siiw li nga xam mooy Android ak Apple iOS wala iOS. ci suuf nag ñu lay wax naan la ni ma yombee exemple, ni ma yombee nga dem bindi comme wala nga changer operating system nga xam ne moo nekk ci machine, presque téléphone buñ ko xoolee bu dee lu légal rek téléphone mënta nekk comme Android rek moo ci war a continuer nekk, bu dee iOS tamit moo ci continuer di nekk. am na operating system tamit yu ñuy wax NOS wala network operating system yi nga xam ne ci serveur rek lay jëm. bari yëpp waxoon nañ ko ci vidéo yi jàll, ay lan mooy serveur workstation yooyu yëpp. bu dee comprendre ko da ngay delluwaat ginnaaw rek dégluwaat vidéo yooyu. bu dee serveur yi mën nañ fa fekk lu mel ne exemple yi nga xam ne Windows serveur la comme ay 2016 ay 2008 yu mel noonu. bu dee ci wàllu Linux mën nga fa fekk lu mel ne ay Red Hat, bu dee ci wàllu Unix wala FreeBSD ak yooyu ak yeneen ay Ubuntu serveur rek yeneen ak yeneen yoo xamante ne ci serveur rek lañ ko jagleel. bu dee serveur OS nag lu koy ràññeeleeg ak operating system yi ci des man day làmboog wala day wàccaaleel ay rôle wala ay software package wala ay programme yoo xam ne man damay amal njariñ lool ci réseau bi may liggéey. moo tax comme exemple ma mën a jiite wala ma mën a contrôler yeneen machine yi nga xam ne ay client la yëpp yi ma wër ci même machine bi. ba léegi daanaka licence bi nga xam ne moom la serveur li am wala benn réseau rek day wuuteeg comme man utilisateur rek. ma demoon exemple jënd bokkut ak comme entreprise bi jënd utilisateur yam fay am bokkut ak comme yi may am tamit. bu dee serveur nag la fa ëpp ay commande line leen utiliser ngir wàllum sécurité, ngir wàllum gën a gaaw ak leneen ak leneen. moo tax serveur yu ci bëri ci internet bi commande line interface nga fay fekk. bu loolu mooy doo fa fekk di daal graphical user interface. am na tamit lu naan open source ak commercial. open source buñ ko waxee ak commercial buñ ko waxee lu ñu sa jublu. commercial OS wala operating system, OS mooy operating system tënk bi mooy boo xamante ne wàllu commerce daal di sa dugg boo ko soxla woon man su ma ko soxla woon su ma soxlaa benn licence pour utiliser ko damay dem jënd, damay fay jënd comme Microsoft Windows su ma ko soxla woon moo xam Windows 10 la damay dem jënd. exemple Apple Macintosh danga koy jënd, Apple iOS nekk gratuit noonu. bu dee open source nag mooy duñ si jublu buñ delluwaatee si commercial operating system mooy code source bi dañ koy tëj. code source bi mooy comme ni ñu ko defaree jënd nga ko waaye tamit doo ko mën a gis. bu dee open source la nag exemple nekkul ko mën naa bañ a nekk commercial donte buñ nee open source jubluwoon si gratuit open source buñ ko waxee jubluwoon si gratuit waaye code source ba mën nañ koo gis liñ ko defaree. moo taxoon bañ mu gën a gudd moo taxoon vidéo bi ma defoon ko. boo xoolee FOSS free and open source software loolu la si doon leeral mooy ñi nga xamante ne open source la ñi nga xam ne yooyu yëpp boo fa demee dañ si gën a am ay leeral. kon open source code source bi benn da nga koy gis. code source bu ñu ko waxee mooy ni ñu defaree programme bi ni ñu ko programmé da nga koy gis. mën naa nekk gratuit mën naa bañ a nekk gratuit ko mën nga koo am mën na la koo jox mu nekk gratuit mën na la koo jaay tamit waaye open source bi donc code source bi da nga koy gis boobaa lañ naan open source. bu dee commercial wàllum commerce bi dafay dugg. open source yi si gën a leer kon Unix yi ngay dégg Linux ak Android yi nga xam ne téléphone yu bëri moom leen utiliser yooyu yëpp ay open source la. day si ëpp tamit daanaka gratuit la. si operating system yi ba léegi mën nga faa fekk embedded operating system. buñ ko waxee lan la si jublu operating system buñ ne embedded system la
mooy buñ ko jëndee ñun operating system ba taxuñoo jóg waaye comme appareil ba wala la muy liggéey moo ñu tax a jóg. moo tax embedded system mooy système bi jëmmi système bi dañ ko siy liggéeyaale jëmmi système bi si boppam dañ ko say liggéeyaale comme nu ñu ko leerale woon home automation hub si ak te li nga xam ne intelligence la smart TV gaming consoles yooyu yëpp daanaka embedded operating system moom la utiliser presque bi ñu jëndoon benn play daanaka la ñuy def si play bi moo ñu soxla waaye operating system bi soxluñu télé dañuy seetaan waaye comme programme yi ni ñu ko defaree soxluñu moo tax ñoom daanaka du am ay modification daanaka du am ay changement moo tax seen kernel dafa war a nekk loo xam ne lu stable la bokkut ak operating system nga xam ne mise en jour bi mën naa ñëw def si yenn problème nga changé waat ko wala yu mel noonu moom daanaka day sax moom daanaka planqué yeeg yu mel noonu yëpp arrangé wu ko moo tax ñu utiliser benn technique bu naan real time operating system daanaka buñ ko waxaatee ba léegi daanaka lu si ëpp dinañ si jubluwaat tamit embedded OS kon si gàttal benn système la boo xam te ne appareil bi ñu jënd dañ ko say boole moom dañ koy liggéey ngir mu def benn kii rek benn tâche boo xamante ne moom la war a def ñu jógal ko si appareil bi nga xam ne moom la ñu jaay buñ ko si dugalee nag yow boo ko jëndee daanaka operating system ba soxlu la waaye dugal gi ñu ko si dugal noonu boole ko si moom la ñu woowee embedded OS am na lu ñuy wax tamit firmware buñ ko waxee dañoo seetlu ne embedded system moom day liggéey comme firmware waaye am na différence firmware buñ ko waxee si wàllu machine moom dañ naa benn programme la boo xam ne daanaka rek day sax comme embedded system la moom day sax defaruñ ko ngir muy soppeeku yu bëri donte mën naa am ay mise en jour waaye yu jafe la si comme boo demee si modem yi routeur yi access point yi ak périphérique yu bëri mel ne comme ni nga ko gisee ni ay feu rouge bi comme ni ko gisee commande beeg yooyu yëpp daanaka firmware lañ fay def moom benn programme la boo xam ne dañ koy def si appareil bi nga xam ne dañ koy jënd moo xam appareil la mën na bañ nekk lu ne mën na koo nekk waaye lañ ko si def ngir muy liggéey benn liggéey boo xamante ne daanaka du laaj yenn mise en jour yi bu dee si machine am na firmware bu muy utiliser muy ñu koy wax moo xam BIOS la wala UEFI ñaar yëpp dinañ si dikk kon workstation yi ak laptop si serveur yooyu yëpp dañuy am benn firmware dina gën a leeral fi firmware boobu nan lay def moom mooy permettre comme bu ñu utiliser operating system bi moom mooy charger muy contrôler tamit composant machine bi bu machine bi di tàkk rek moom moo koy charger moo koy contrôler pour ñu mën a xool ba xam yëpp ngi dox wala déet comme moo koy charger moo koy contrôler am na ñaar BIOS moo gën a yàgg am na tamit UEFI mooy yi nga xamante ne daanaka machine yu bees yëpp presque moom nga fay fekk BIOS ak UEFI boo gisee bu bule boobu noonu paramètre bi la paramètre bu bule bi BIOS bu dee UEFI nag mooy bi si wet gi boo ko xoolee moo gën a rafet design bi moo ëpp tamit lu muy def comme boo bëggee dugg si paramètre firmware bi nga xamante ne moom la operating du nekk si operating system bi sax waaye si machine bi lay wàccaale jëmmi matériel bi boo taalee rek da ngay gis comme machine bi mën naa la bësal F2 wala F10 wala bi supprimer wala escape bi mën naa nekk yeneen bouton yu bokk yi pour mën a dugg si paramètre yi ñaari façon yooyu nekk si kanam paramètre bi la paramètre BIOS bi BIOS la bi UEFI BIOS mooy basic input output system bu dee UEFI mooy unified extensible firmware interface kon machine gis nga firmware bi ñu ko lii liggéeyam fii ngir charger ak contrôler composante yi bu machine bi di tàkk kon niñ ko waxee woon dañ koy defan ngir muy def benn liggéey